الحمد للحق المبين من كان لآياته على الكتاب المزامين ما جميع النهام الحمد للحق المبين من كان على الكتاب المزامين ما جميع النهام asalaamaaleykum mbokk taalibe yi mbokk daara Nuurul Muniiru tey jii nag ñoo ngi nii ci Xelkom daaru Alimul Xabiir comme niñ ko yàgg defee at mu nekk rek ñoo ngi fii tey ci guddig Mawlidun Nabi fas yéene màggal guddi gi comme ni ko sëñ Saliou diglee woon ci daaraam yëpp nee na daaraam yëpp gàmmukaay lañ daara Nuurul Muniiru yàgg cee ànd nag ak daaru Alib ren ji nag ñoo ngi fii daaru Alib kon nag ñu fas yéene leen woon mbokk taalibe yi ni ñu dundee guddig Mawlidun Nabi. asalaamaaleykum wa rahmatulah soxna Kaja ñu ngi leen di siyaar mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp waaw mbégte mi ñu am ci gàmmu gi ren mooy yi ñu yàgg am rek wax dëgg yàlla ndax barab bi moom day benn barab ci ñun waa Nuurul Muniirul gàmmu gi it day benn événement ci suñuy événement tamit ndax li ñu Serigne Saliou waxoon ni jóge sow ba Xelkom fa la màggal bi mën a yem ak lim ñu waxoon nit nii sagam dafay ngeen ko ni ñu ko diglee yàlla ngeen ci day lañ ci diggee wax yooyu muñ ci wax yëpp nag day tax nag wax dëgg yàlla saa ñuy teew Xelkom rek suñuy xel ak suñuy xol bu xalaatee yooyu wax ak nañ ko daan dundee ak moom buñ fi daan jógee daan fa jaar wax dëgg yàlla day mel ni mbégte mu yees peq lay defaat ci ñun moo tax sant nañ bu baax a baax a baax a baax ci teewaat fii ci gàmmu di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex ba nangu ñu lépp te ñu yàgg ko tee barke Seexul Xadiim. waaw lu gàtt yooyu di sant rek bu baax ci ñëw biñ fi ñëw ngir dundal gàmm ak di judd yonante bi xanaa muy gàmm gu am solo goo xam ne gàmm la ci biir gàmm yi muy goo xam ne dañ ko daan def ci jamono yi Sëriñ Saliou ba léegi Sëriñ Saliou jógee mu nekk gàmm goo xam ne gàmm la mais gàmm kóllëre la gàmm pësteef la gàmm la goo xam ne daal sant nañ bu baax a baax comme ni sëñ bi wax léegi rek dañu woon daara bi yëpp gàmmukaay la ñu taamu daara ji di Daaru Xalim ngir dundal fi gàmm gi ngir sàkk ngërëmam rek loolu mooy li ñu fi indi ak cant bu baax a baax. wax auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim di sant parce que comme ni ko suñu sang bu tedd ba Serigne Saliou doon waxee jóge Dakar ba ñëw Xelkom pour gàmmu si foofu la màggal mbir mën a yem ñun nag jaayante bi ñu jaayante woon ak Serigne Saliou ñun waa Nuurul Muniiru ci lañ fas yéenee deex sax ci rek ba dee ci sax ci ba dàkk di sant suñu borom ci teewe bi ñu ko teewee di sant mbooloo mi teew te di ñaan yàlla ni ñu koy gàmmoo fii yàlla na dem ba yaatu ci Sénégal gi yëpp képp ku bëgg Serigne Saliou ba bépp taalibe murit même ku dul taalibe murit sax mën cee bénéficier wu mën a am ci tawféex yi mën a am ci teraanga yi macha allah sant bu baax jërëjëf. bisimilah rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërëjëf mbokk yi mbokk yi ñuy seetaan ñu ngi leen di nuyu di leen seer baax di leen jaajëfal baax mbokki daara Nuurul Muniiru yëpp fu ñu mën a nekk ak mbokki jullit yëpp mbokki taalibe yi murit yëpp ñoo ngi leen di siyaar di leen ndokkeel di leen siyaare fii ñu nekk tey di Xelkom ci daara yi Daaru Alimul Xabiir di jenn daara ci fukki daara ak juróom yi fi Sëriñ Saliou sanc mu mel ne laaj bi nag xam naa tontoom faaw mu am lu ko jiitu ndax Xelkom dafa am ci lum sofu Xelkom laata ko sëñ bi am dafa fekkoon sëriñ bi di gàmmoo daan gàmmoo ci ay kër daan gàmmoo ci ay daara yi si jiitu woon mooy daara ju mel ne got te loolu tàmbali woon na ko 1934 kon day mel ne bu dee ci ay daaraam 1934 fekk na fi muy gàmmo waaye boobu it gàmmo ga da ko daan def rek na tolloog dooleem ndax wax nañu ne gàmmoy got yi am na ci gàmmo yoo xam ne nii ginaar rek la daan rey nga xam ne benn rek lay doon genn ginaar rek waa kër gi bokk ca at ya ci topp nag mu amoon ndigal ci di ko defee njaareem
ndax booba fekk na gàmmu njaareem na ko sëñ Tuubaa bàyyi woon la ca soppeeku bëriwul woon ndax ña ngi ko doon dundalaat bu baax a baax a baax mu daan dem di wét li ñu waajuram bu jigéen la soxna Fatou Jaxate waaye daan bàyyi ci ginnaawam daara ji waxtu wu jotee ñuy sonn bu baax ci gàmmu gi xam ngeen ne ay daaraam it daan nañ ci lim lu mel ne got ak njàppandal ak njurul waaye jamono ba ñuy lim daara yooyu taxul daara yooyu yëpp du dundandoo benn uur rek la amoon ba am benn groupe rek la amoon boo xam ne bu ñu nekkee njàppandal boobaa mën ngaa jàpp ne njàppandal rek mooy daara ndax yeneen daara yi ci def du am ko fa nekk aw tur rek a fay nekk ak ay néeg bu déwén saa mu tuxal leen dem got bu boobaa mën ngaa jàpp ne got rek ay daara ndax nit ñi mun ñëwoon a tasaaroo ci yeneen daara yi waaye daan nañ wax daara ji di wax daara ji daara joo xam ne nag aw nit nawet nañ fa ba gàmmu fekk leen fa lam leen daan digal mooy nañ ko dundal bu ma jëlee misaal rek ku mel ne man ak samay morom ak ñi ma mag ku ci mas a nekk ci daara Sëñ Saaliw man nga cee nekk fukki at ñaar fukki at fanweeri at ñeent fukki at doo mës a gis benn baas buñ baas ci biir kër Sëñ Saaliw amul lu dul baasu gàmm loolu rek day tegtale ne am na fu ko gàmm tolloon mbooleem xew yi am yëpp ci diine ñu di ko màggal amul benn xew boo xam ne daan na jot bañ samp ab baas ci biir kër Sëñ Saaliw wala ci daara yi amul waaye bu gàmm jotee nag moom da ngay gis moom ci boppam ak manam moo daan fexe ba dimbali ñu ci mën a am ay baas dimbali ñu ci ay nag dimbali ñu ci am ndugg dimbali ñu itam ci organiser ñu niñ koy gàmmoo xañ na dinañ ñëwaat ci dundalin wi ci boppam ji mi dundalin wi waaye historique màggal ci daara yi moom dafa wax ne màggal Tuubaa gi ñu def moom Sëñ Tuubaa ñu ko digaloon waaye gàmm gi moom moo ko daan defal boppam def ga mu ko daan defal boppam nag te moom mu dund def googu ndax 1914 bi mu ganee àdduna ba 1922 bi muy dem daara juróom-ñaari at yooyu yëpp gàmm yëpp njaareem la ko fekk moom mu xam ni ko Sëñ Tuubaa daan dundale ak ni dëkk bi daan mel mas naa koo dégg muy wax ci gàmm ne gàmmoog njaareem mooy cosaanu gàmm yëpp mu ne gàmmoog njaareem bu ma saan a jot ña daan jóge ci biti di dugg ci dëkk bi bu ñu egsee dañuy wax ne baati nit ñi buñ leen dee dégg day mel ne mbott yoo xam ne nii maanaam bët dafa sebbi noonu ñuy fanaanee yuuxu maanaam noonu leen daan déggee kii bi nga xam ne bu ñu gàmmoo ba noppi da ngay gis yoon yu génn ci njaareem yëpp day ràpp maanaam fu nekk rek mbooloo dafay jóge dugg si dëkk bi génnaat loolu kon moom dund na ko ci ak ndawam xam na ne Sëñ Tuubaa moo doon jiite loolu xam na it noonu la ko fonke lim ci wax ci gàmmo ci diggante Nooru Muniiru nag daara ji day wane ne daal ñëwoon Xelkom di ko màggal mbégam la woon kon daal xam naa loolu moo doon gàtt rek wax ji asalaamaaleykum رب الهرز يبقي صلاته بتسليمه للمصطفى مهدل اليمين من الله رب الهرز يبقي صلاته بتسليمه أبا مهجل اليمين أخدام لما خدوت الله كعبا وأسانا دامدا
غدا عاجل خدمة من تبصره دار الأعداء أنسانا محمد خير خلق الله سيدنا صلى عليه الذي أدهوت ya
أوزار